Sénégal ak bitim réew ñu ngi leen dokkal di leen siyaare di leen bal ak waaye day sàkku nag ngeen balu nax ñoo ngi siyaare umma islam bépp di leen ndokkal ci weer na mu weeru rajab xam weer la boo xam ne histoire bu rëy feeñ na ci te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo dem ca borom waaye góor yàlla yu mag gën nañ ci àdduna ku mel Cheikh Ahmadou Fadel Mbacké ñëpp ngi koy waaj mooy 27e ba waaye tubaarkàlla ñu ngi siyaare tey ñaanal bu baax Serigne Mountakha Serigne Touba Cheikh Mountakha yal na yàlla defal ko jàmm may ko wér ay ndigalam yàlla na nu yomb di ñaanal bu baax mboolem kilifa yi nekk ci kër Cheikhul Khadim yëpp ak buntu kër yi fenn fu ne dugg nañ fa siyaar la ndokk la jox la loxo jox la addiya waaye xam ngeen rek ñoo ngi siyaar nekk sëñ am di Modou Mbende Baye Fall bu mag bi tabarkàlla da ngeen dégg léegi jotaay yi nga xam ni événement bi ñu dégmal muy 15 jours yi sëñ Tuubaa defoon Jurbel waa njaarim di ko màggal te muy màggalu njaarim nag ndax sëñ Tuubaa ma ne woon def leen ko màggalu njaarim tey boo demee ku jugee ku cosaanoo njaarim rek incha allah bis bi da nga ci ñëw mu dal nag bis boo xam ne ñoo ngi ko bàyyi xel waaye comité d'organisation bu màggalu njaarim dañ fay yónni ay kilifa yoo xam ne dana war a waxtaanee bis bi defaat appel waxtaane njaarim waaye waxtaane cheikh yi waaye waxtaane comité d'organisation loolu lépp nag incha allah danañ ci bu yàlla dafay jàmm xam naa damay bàyyi sëñ Cheikh Makhtar Ngom sopp na bi mun na yóbbu noppi mu soog ma soog ñu ci des. waaw auzu billah bismillah inna waliyallah ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ma ba'du assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu Alaaji Ibra maa ngi lay siyaare bu baax di siyaare téléspectateurs yi nga xam ne ñu jàkkaarloo ñun fii ci Lamp Fall TV di télévision bu mag bi nga xam ne ñëpp la itteel ku ne di ko seetaan. fas yéene leen a àndal liggéey bu njaareem bi nga xam ni moom lañ am digal ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu jëlee ko digal ci Cheikh Sidi Mokhtar Magam Ja mu ànd koog rakam Cheikh Mamadou Fadal ak njabootu Sëñ Tuubaa gépp ak mboolem koo xam ne nii njaareem itteel na la liggéey boobu la indi mu war a doon le 15 janvier incha allah. tubarkalla macha allah sëñ Makhtar Ngom jërëjëf waaye damay jox xam naa sëñ Moussa Fall moom secrétaire général mu nuyoo ne borom ma soog a ñëw ci Baye Sayer sëñ Moussa salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ Ibrahima Madior. ñu ngi lay nuyu bu baax. di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan di am mbégte bu baax di ñaanal sëñ Mountakha ibnu Cheikh Mouhamadou Bachir mu yàgg fi lool te wér. ba yéene ji mu am ci yoonu Cheikhul Khadim mu def ko ni mu ko bëggee te ñu ko ànd ko ak moom mbokku taalibe yi kon ni ko sëñ Makhtar waxee rek dañoo ñëw tey indi liggéey bi nga xam ne liggéeyum njaareem la jëm ci màggal fukki at ak juróom yi nga xam sëñ Tuubaa def na ko njaareem ñun waa njaareem ñu fas yéene koo màggal loolu daal moo ñu taxoon a jóg ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp. barkalla kooku mooy Serigne Moussa Fall mooy secrétaire général bu comité d'organisation waaye tey xam ngeen ni dañuy rendre hommage ay cheikh ak kilifa yoo xam ne dañoo nekkoon ak Sëñ Tuubaa ci njariñ kenn bokk ñu ko mooy Baye Sayer Diop da ngeen daan dégg Baye Sayer tey sëtam teew na fi muy ñu tuddee ko duppe ko muy Baye Sayer sëñ Cheikh Sayer Diop mi ngi nii moom la Sëñ Tuubaa waxoon baayam nañ ko tuddee Abdou Khadir Jeylaani loolu lépp nag daan ci ñëw Baye Sayer salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin arrahmaani rahiim maaliki yawmi diin إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اشرح صدري ويسر واحلل عقدة من قولي Cheikh Ibrahima Thioune ñu lay nuyu di la siyaare am ci yow nag ak cofeer lool toujours dama lay seetaan waaw tey cofeer nga yàgg na lool di siyaare ñi nga xam ne nii Sëriñ Makhtar Ngom mi ak sëriñ Moudou Fall sëñ Moussa Fall ñu ngi koy siyaar bi wér di am mbégte nag ñëw fii ba am luñ ci leeral buñ ca tolloo incha allah dañ ko leeral. barkallah jërëjëf Serigne Cheikh Sayer Diop di set ci Baye Sayer mu mag ma ñu ngi ñaanal bu baax nag mbooleem ku dëkk njaarim tey bàyyi xel jataay bi waxuñu waaye ay bitim réew yëpp ndax bari na ñoo xam ni woo nañ ma ci biti dama la émission bi ba lay démarré waaye tubaarkàlla ñu am nañu ne bitim réew ci sànnoon njaareem du topp jataay bi suñu mbokk yooyu ci Italie au Cielo Napoli ak Rome ndax ñu ci bare seeni
seen ressortissant dañu nekk boor yooyu woote nañu di laaj émission bi waaye xam na ni ñu ngi toog seen kanam écran bu nu mënta woote xam na ni émission bi du émission woote ndax émission sensibilisation la ak fàttali bis bu rëy boobu waaye ren dañoo wax dañ ko tuddee ay kilifa lu mel ne Cheikh Abdoulahi Mbacke borom dër bi xam ngeen ni bu gannaaw suba la màggalam ñu ngi koy waajal foofu ca Darou Rahman waaye dégg ngeen léegi sëñ Balla Fally Dieng bokk na ci jàmbaar yi nga xam ne dañoo àndoon ak sëriñ ñoom di liggéey ba sëñ bi gërëm leen waaye maam Sayer Diop di maam ci sëriñ Sayer Diop mi toog moom it moom nga xam tubarkalla ci parents yi la bokk waaye jaan ci rendre hommage nag koo xam ni l'islam du ko fàtte alxuraan bàyyi na ko xel muy sëñ Mor Mbaye Cissé ñoo ngi siyaar ba xalifa ba sëñ Abdoulaye Cissé ku dem ci màggal nga bëri ki démb jàkkaarloog sëñ Abdoulaye Cissé da nga xam ni sëñ Mor Mbaye lu mu jiwoon rek sax na te lépp baax na kon sëñ laat yàlla na ko defal ñu ngi ko ñaan baax ak sëñ Abdourahim Dem borom xam-xam baa ngoo waaye sëñ Tuubaa daal ñi mu daje de li waaye tubaab ni ko woon boo ko bàyyi fi ay sëriñ Tuubaa lay formé lu day war mais bi mu jógee exil Cheikh Makhtar jóge Gabon ñu indiwaat ko yóbbu ko Mauritanie yóbbu ko Thiène Jolof tubaab bi yaakaar ne bu ko indee njaarim di ko contrôler maanaam mbir mi du dox ndekete boobu la mbir may dox waaw kii def rapport bi tubaab bi tudd Antoine Arthur Lasselve nekk na administrateur colonie du Bawol oriental bien entendu diggante 1913 1915 dégg li mu wax nee na ce Cheikh Ahmadou Bamba détient certes une puissance innée dont la raison ne parvient pas à étudier de la source tubaab ba ko wax de ñu ne pourquoi mu ni il semble qu'il détient une lumière prophétique et un secret divin semblable à ce que nous lisons dans l'histoire des prophètes et de leur peuple. Je sais que les prophètes et les saints qui ont mené une guerre sainte ne disposent pas de la moitié de la force dont dispose Cheikh Ahmadou Bamba. tubaab wax loolu. waaye Maxtaar danaa ko tekki ci kanam ndax fi mu ne dañu bëgg ñëw ci bis bi njaareem daa ci histoire gu njaareem Maxtaar. waaw ñu soog a dugg nag ci bis bi. jërëjëf El Hadj Ibrahima Thioune Madior sama jëwriñ sama mag sama xarit. laaj nga lu am solo waaye lu ñëpp xam la ndax yàgg nañ koo waxtaanee borom xam-xam yi ñu jiitu raw nga wax nañ ci ba sonn ñu ci toll yi ñoo ngi ciy wax lii nga ci wax rek Antoine Marc Lasselve mooy mii rek li mu ci wax doy na sëkk ci njaarim histoire njaarim noonu nga ko waxee sëriñ bi mu jógee ci tukki bi juróom-ñetti ati géej gi manqué tuuti dem juróomi ati gànnaar yi manqué tuuti ñooy ñeenti ay tëj ati Thiène Jolof la tubaab bi seetlu ni sëñ Tuubaa installé na fa mi nga fa saxal daara alxuraan ñuy jàng alxuraan ñëpp di dem di jàng xasaay bi ci kër tur yàlla lay la leeri bi leen gànd ba bu nu masaa tàng di jaay bu nu taalib sébb di ci jàng booba li mu yee amul dañuy taal di ci niituy jàng suñu tàngee ba tàng dañuy daw na paaje taal bi ba mu fay ta duñ lakk àggoon ci suñu demee ba li teg ci taal bi tàng moo xam nuy baxal la moo xam café la àggoon nañ ci di ko naan te du leen wàññi dara àggoon na ni ci di bu nu daanoo miiri sàkket yi sàkket tey mooy miir noonu nga ko waxee sàkketu bant yi dañuy daw di ci jaar di dem te du nu daanu sàkket du daanu tubaab bi sentir ni kii ñu ko gisee mu doon immortel mun tëddee comme ñii ngi bëkk di garab du dul faatu di tàbbi ci sawara du lakk mi ngi kere ay yeneen façon yoo xam ne comme moom la Moustapha Ndiaye waaw parce que dañuy dil si waaw dafa am loo xam ne dafa waroon a jàll avant émission bi waaw kon nañu bàyyi xel ni dañuy bàyyi loolu jàll ba noppi waaw ndax wàllu communication ak télévision Lamp Fall demee waaw moo tax ñu bëgg a bàyyi ba loolu jàll ñu dil siwaat incha allah mën a eggale waxtaan wi kon nañu bàyyi waa régie ñu def seen liggéey ak publicité yooyu war a jàll ñu dil siwaat 22h xam nga ki xas ba fay publicité moom ma ngay toog di xaar kon ama ngoog kon nag Pa Ousmane ñu delloo kàddu gi régie ba ca kanam incha allah ñu jël siwaat
ربي بما يسره